fay ko de sama kër. mais damaa xam ne booy ñaata ba ma taxaw fii ba léegi ñaata temps laa taxaw mënu maa fexe ba gis la. suñu kër danaa nekkoon. mais lan la. sama boobu mooy métti rek fan yii yëpp. mais yow est-ce que xam nga ni yow da nga dëgër bopp. ci lan. xamoo ci lan. yow sa bopp bi ñaata yoon nga dama ko jàmm. booy gis nga am na yoo xam ne boo gisee may wax quoi man dama la bëggal jàmm parce que bëgg gu ma la bëgg ak yëg gu ma la yëg quoi mais tey jii yow booy sa bopp ñaata yoon nga ma koy jàmbat ma naan la nañ dem am naa benn maara boo xamante ne gis nga affaire bopp yi métti leen la affaire saytaane sa njàng mi ngay jàng nit ñi catu la wala xool yi c'est que yow nit ñi dañ la teg bët loolu nga war a xam moo tax man su ma ñëwee ni la am naa benn maara bu baax nañ fa dem nga naan ay maara gëm man maa gëm loolu noonu. léegi kon wax jarul ko nañ dem. non lii da nga ko waroon a njëkkee quoi nga yow man sa jàmm rek laa oui dëgg la xam nga rek liggéey la sax. yaa ngi si jàmm baax a baax baax nga liggéey. waaye sant baax a baax. jàmm baax. sant yàlla bu baax. waaye man de kii laa fenn woon. affaire bopp bi métti moo ko sonal affaire yooyu quoi. élevé moom da ngay affaire bopp bi métti moo ko sonal. te li mu koy daaneel tamit aussi li ma koy jàmbat dafa bari daal. waaw li ma koy jàmbat moo tax man tey naa ko fendi daal nga xool ñu ko. waaw. moom nan la tudd moom. kii la Asel. wax ci sa soxla. tegal fii. sa affaire doy na waar de. lii mbirum saytaane la. mbirum saytaan la xanaa. waaye waxoon naa ko de man tey nii laa ko xam. mbirum saytaane la. saytaane la sonal. waaw kay nii laa ko xam. waaye ñett ngi nii de yu doy waar. ñett yi. doy na waar. waaw jàmm la rek. jàmm la baax a baax. sa yaay sori na de. waaw sama yaay sori na ma daal di voyage ko. gis nga am borom kër. man non waaye maa ngi ci dara de moom. yaa ngi ci dara. waaw. dara jooju de. dina doy waar de. ndaxte kooku ngay génnal de bu la nee bëgg na la day fen. yow nag neexul ba neexul waaye yaa mën a fen dëgg. Oh my God! non tax sa taxaw même une minute taxal déglu ma rek déglu ma ngir yàlla même benn ba yow sawaay mën ngaa attaay rek tax nga ni tànk bi fuuta déglu ma taxal amul loolu non kii dafa mën a fen déglu ma li mu wax yëpp man li mu wax yëpp am na yow sama juróom mais yëpp kii sama sëriñ bi dafa mën looloo kii dafa mën a fen boo ko xoolee xam ne day fen mais sawaay nag yow mën ngaa fen diglu ma rek bul wax yow da ngaa mën a fen amul boo dee taal ma boo xamee dara taal ma yow ngay fen sa mbaxana mi yow nan lañu tooyee booy bi toog nga na ay kii nii ki ngay génnal yow da ngaa xam dara. dara lu baax ah su ma jugee ci yow dara lu baax dootoo ko am. waaye yow xamoo dara nga am dara lu baax sax wii ma. man ngaa ma mën a. nappil nangam sax mën a fen da ngaa xam dara. loo gis rek man. waaye da xamoo dara nga am sa palaat yi nga am ay ñett yi nii nga def da ngaa xam tus ma ne boo dee yàlla daw dee xam yow
wépp léegi nga yàq di nga ko defaraat de te di nga ma dee man ak man rek du baax yow pare naa ci di nga yow ma fi xam pare maa naa la ci gën a yow bënd de xam nga pare naa ci yow maa la gën a bënd waaw pare naa ci yow man ngaa dem sax sa tànk rek bu ko fi tegal yow dootoo am dara si man yàq naa la de yow dootoo baax doo amati dara sama kanam